seen noppu biir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na dakk ak TapTap Send mooy application bi mujj juddu waaye xéwé la lool ci askan wi rawatina yéen ñi nekkee Europe Canada ba États-Unis ma wax leen TapTap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis Canada Royaume-Uni du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis 0 franc lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro waaye yéen ñi nekkee France Italie Espagne Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay xanaa neexati na ak application bii di TapTap Send yéen ñi nekkee Sénégal nag seen mbokk yi nekkee bitim réew bu ñu leen yónnee xaalis ci TapTap Send mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall waaye neexul ba neexul daal coono jeex na ak TapTap Send da ngay dund lu neex. waaye réussir na loo xamante ne nii lucidité ci biir géew bi moo ko may il a été lucide li mu waxoon ci signature bi bëreewu ko li mu waxoon ni moom lay def ci signature bi defu si dara waaw dañu ko woon boo fa bu ma la fa fekkee nga xam ak yooyu mais loolu mooy mbër loolu mooy làmb. maanaam moom da doon signature. làmb da ngay wor làmb day am wor mbër day wor Modou Xarañ Lo li Siteu waxee la bëggoon mu bëree waaye Siteu tamit dawul de jàmbaar la de. d'accord jàmbaar la tey Siteu def na lu kenn xaarul woon ci moom combat bi tey ku ñu waxoon ni dinañ mi-temps doo ko gëm. képp ku defoon analyse wala nga pronostic ne combat bi mën na ñëw mi-temps dañ la naan dëgg waxoo dëgg parce que Modou moo toll foofu Modou moo wane loolu waaye làmbal garab la ci kaw lay fekkantee. am na bu baax lu mu joué ci Modou parce que Modou bi bëri ak Ama ak Modou bi bëri ak Boy Niang sax surtout Modou bi bëri ak Boy Niang moo gën a athlète Modou bi bëri ak Boy Niang boo xoolee déplacement yi coups yi bon xam nga ñun dañu nekk ci benn sport boo xamante ne am na nooy waxee avant combat nit ñi dañ naan da nga contre da nga bañ diw da nga bañ diw mais nañu xoolaat image yu open press su Modou Boy Niang ñu xoolaat image yu open press su Modou Siteu Modou Boy Niang xool leen open press bi Modou li mu xeex foofu ni mu sëggee gaaw tour coup rapidité yi Modou xeex defu ko keroog fii ci bi muy xeex ak ci open press su Siteu am ce qui veut dire musculation bi mu def wala poids bi mu jël chargé na yaram bi ba tey jii nii li mu waroon xeexewu ko mais làmb la chaque jour il faut njuumte di am pour yenn yi di am. d'accord léegi. mbër bu juumul soit ci préparation wala bu juumul ci biir bëreem du mën a daanu loolu moo waral tey jii lii nga xamante ne moom moo am Modou amaana yóbbu na victoire nekkul lu ko neex ndax loolu la wax ci biir géew bi nee na bëggeewu ko nii mais tey jii amoon na nu mu doon gën a mën a ñëwee combat bi doon na ëpp explosivité. acca ñu ne Siteu mooy xale dafa waroon ñëw def yëfu xale waa Siteu ne consigne la bëree yow tey boo indi woon Siteu lan lay li mu bëree nii baax na moom lay bëree wala da nga jàpp ne bu arbitre sifflé waroon tàkk ci kaw Modou. Siteu bu tàkkoon jëm ci kaw Modou Lo mun na yàq combat am parce que Modou Lo li mu entraîné ak volume bi mu am nii ak doole bi mu am ci 2 minutes bu Siteu tàkkoon dem ci kaw Modou daan ko jël bu gaaw ci 2 minutes yu njëkk yi parce que boobu noonu contact amagul mais boo xoolee ñoom ñaar bi ñu njëkkee def seen premier accrochage ci coin bi fële def fa li ni def nga xool ñaari mbëri bi ñu ñëwee ñu ngi essoufflé comprendre nga loolu di la wan ni fatigue commencé na am ñoom ñaar ñu bëree ba jege 8 minutes nga gis leen ku ci nekk yaa ngi xëcc ci ñoom ñaar sa respiration bi loolu di la wane ni Modou aussi daan na def mise en train yu gën yi mu def tey lamb la dañuy xool di jàngat Modou tey mise en train yi mu def contre Boy Niang daw yi mu doon def tey def ko tey daan na contact ci géew bi tey ñaar benn yoon la ko def ak laay ñoom je sais pas comprendre nga moment bu adversaire am aussi daan xëppoo ay galaaj moom daan nañ ko gis muy daw def ay yenn affaire tey gisuñu ñu def ko est-ce que du volume bi la est-ce que du souffle bi moo yéex a génn souffle Modou est-ce que du souffle bi moo yéex a génn premier souffle am te loolu yëpp amaana mën na nekk volume bi mu nekkoon combat boo xamante ni Siteu wane na boppam. d'accord léegi jël bi gars yi dañoo contesté muy li nga xamante ne mooy mooy tarkindaay waaw jël bi lan nga gis kenn terewul kenn. waaw arbitre non dafa ne ku yor micro bi na dékkal kii na dékk pour kii wax ñu dégg sa voix arbitre bi li mu def loolu la war a def Siteu ak Modou dañ seddoo jël bi Siteu ak Modou dañ seddoo jël bi moment bi Siteu di nekk ci biti Modou benn loxoom mi ngi ci kaw Siteu benn loxo Modou mi ngi ci kaw Siteu loxo gauche am mi ngi ci kaw Siteu man de gisuma chute te su ma ko gisoon wax ko mais loxo ñëpp nee nañ man tarkindaa laa mais amul problème mais ci loxo Modou boobu
mi ngi ci kaw Siteu te bi muy jug aussi gisuñu ko mu appuyé wu parce que bi ñuy ralenti maa ngi naan xaaral ñu xool buy jug mais bi muy jug aussi gisuñu mu appuyé wu bon ci li ñu gis tey ci li ñu gisagum ci image yi parce que mën nañoo dem xëy na ralentir parce que ñun suñu ralentir moo gën a baax yu yeneen télé yi suñ ko ralentir mën naa am ñu gis leneen mais bon lu ci mën a am ak lu ci loon ci mën a gis les deux lutteurs n'ont pas démérité bëri nañu jom bëri nañu fulla combat royal la Mansour Ba a réussi ñu ngi koy féliciter tey jii stade bi fees na dell ñëpp ñëw nañu sécurité bi doy na nit ñi ñeme nañu ñëw nañu il a innové salon bale mu teg fee tribune bi il a innové Mansour Ba félicitations. d'accord Fatma Dia nee na Modou fan la jëm boo doon jox Modou adversaire ci xale yi lay dem. Modou mi ngi ci làmb te dégg nañ ay kàddoom nee na moom booy yi la bëgg a bëreel moom loolu la wax mais tamit dañ koy wax aussi bëri na ak Siteu ñoom ñaar daanu ko ba toog ci kawam Mansour Ba nee na ci sama micro xaw ma nag ndax waxu ko est-ce que du ma ko denc. mais dafa benn boy. exclusivité dafa benn boy. Mansour Ba nee na bu ñu paree ñoom ñaar juillet ci ñoom ñaar la des. bu ñu paree juillet mu tëggaat combat bi. waaw te loolu mooy yoon. nañ ko tëggaat amul tous amul yooyu. nañ ko tëggaat mais lamb la gis nga lamb dafa neex. sëñ bi combat bi xool leen bi mu taxawee ak léegi coow li ci am. mais lamb ñu koy dégg. lamb di dox Mansour Ba ñëw tey wane image boo xamante ni ku nekk bitim réew bu ko gisee dina xam ne lamb yokku na nañ ko rafetal ñu taaral ko presse bi nag tey CNG Malick Ngom yow la ñuy waxal. tey moom teg nañ presse bi fit na de. waaw booy may ñu sunu jàmm nga en Siteu Seul góor nga en Siteu Seul. Malick Ngom ñun dañ laa jàppale de. Malick ñun dañoo àndoon ak yow si xeex bi ñun ñoo fi jëlee Bira Sène ñun ñoo fi jëlee Bira Sène Malick Ngom amul yooyu presse dafa am doole balaa nga doon xam ni presse dafa am doole ñu acharné wu woon ci sa kaw ne da nga fiy jóge par force mënoo si dara parce que presse la dama koy waxee nag ci foo quoi nañ ko jàppee fi may koy waxee rek ci foo mais juste pour xamal ko ni Malick ñun presse bi mënuñu ñëw ñu kat denc ñu benn côté tey man mii il a fallu man damaa xeex jooy lu na daj naa ko pour dugg ci biir géew wala pour mën a am accès ci fenn fi lamb ji bu yegsee fii presse bi la. lamb ji bu yegsee fii c'est la presse mënuñu avant combat ñu rey suñu bopp ku bëgg a wax ñu dëkkal la micro mënuñu avant kenn falu ku bëgg a siw génn ñëw ñu taalal la suñuy micro te boo leen ñëwee bëgg a changer bëgg a xañ ko presse bi Mbaye Fall le vice-président de la lutte chargé avec frappe yow la ñuy waxal. dafa leen organisation à ce que presse bi mënuñu leen a aj ci kaw parce que presse su lamb bi mënuñoo toog ci kaw ndax lamb daa am mouvement dafa am communion dañu war a échanger ak les acteurs mënuñoo nekk ci biir kaw ci kaw tribune bi di bëgg a mënul nekk dafa am loo xamante ne nii nag les services d'ordre ñoom dañ leen fay teg parce que ñoom yoon la ñuy liggéeyal amuñu kenn ak problème ay consignes lañ leen jox mais jox leen ay consignes yu baax ngeen respecté ñu ñun respecté leen la presse parce que presse bi dafa am solo ci Sénégal surtout yéen ci lamb Malick Ngom yow leen di wax loolu yaay njiit bi am na yenn décision yu ferme yoo xamante ne nit du ko jël baaxul kuréelu CNG nag gis nañ ci ay nit yoo xamante ne dañuy jéem a jaay ay décision yu ferme ñun nekkuñu ci yooyu te ñi ngi woon ci kuréel bi fi nekkoon lañ bokkoon nekk ci kuréel bii ñu falaat leen ñu bëgg ñoo jaay décision yu ferme yooyu nekkuñu ci décision yu ferme yi yéen ak mbër yi la mais presse bi waxuñu leen ngeen bàyyi leen ñu jaabaa jonge mais teg leen ci respect teg leen ñu fu baax ndax ñu mën a liggéey on n'est pas content de vous wax dëgg yàlla tey ci bis bi on n'est pas content des consignes xamuñu Mansour Ba xamuñu CNG la comme ci mën a doon on n'est pas content de vous beneen bi nañ ko rafetal assurance non gars yi il faut ñun tamit ñu leen di jéggal Médoune yow dugg nga làmb bu nekk Médoune yow fekk nga làmb bu nekk man mi di wax yaa ma jàngal yaa ma jox micro ma wax ku lay xañ ci làmb wala muy am fu mu lay yemale ci làmb daa xamul li nga liggéey ci làmb promoteur yi ñi ñuy jox seen accréditation yi joxe accréditation taxul doo star joxe accréditation waru tax ñu lay woo doo ñu jël joxe accréditation waxuma turu kenn nag damay wax promoteur yëpp ku ci joxe accréditation na nga xam ki ngay jox say accréditation ñi ngi yàqal promoteur yi parce que yéen avant seen làmb nit ñi dañ cee sonn parce que site internet yi daw ci def si lu nekk assurance tey yow yaa yoroon accréditation wu waa jàmbaar yi on n'est pas content de toi xoolaatal beneen yoon ni ngay jëflante ak ñun parce que yow da ngay liggéeyal jàmbaar te liggéey bi wax dëgg yàlla dafa war a rafet
kon nañ ko rafetal assurance. ba pare ñu dafa rafetal ko dugal ci presse bi. waaw 10 personnes. loolu la def. tànn ay nitam dugal leen. ñun ñoo am fulla gis nga ñun ñoo war a organiser wu rek. dem su guddi. billaay ñun ñoo organiser wul. billaahi am na nu ñuy organiser woo promoteur bu tëggee làmb ni muy seetee télé yi lay seetee suñu association ñun ku ci nekk bàyyi sa organe fële ñëw nga taxaw xam ne reporter nga wala da ngay liggéey ñu défendre ñun li ñuy liggéey ba pare man damay ñëw ci buntu làmb di dugg ñu téye sama nawle ma ni dugg ma yéen ñëpp seede ngeen ci du ma dugg parce que dañoo kii ñu téye waruñu ko téye ndax dafa dugg pour joxe information kon nañ leen booloowaat beneen affaire bi bu làmb amee lu nekk dañ koy dégg ñun dañuy wax lu nekk dañuy wax booy ma ñu sunu jaam yow da ngaa gens xaw ma lan nga def ñun ñoo la gën a réew waaw yow bu làmb amee chroniqueurs yi dañuy wax ci làmb lañ bokk chroniqueurs yi kenn waru leen a teree wax chroniqueurs yi dañoo bokk si làmb di ko neexal tey jii nii Bour Gueweul dafa am lu am solo lu mu liggéey ci bis bii ci wax yi mu doon wax waaye tey làmb démentir na ko làmb ngi noonu ku la ni maa la ko gën a xam ne ko ba dimanche am na ñu ne woon Siteu tey Modou du taxaw ak moom làmb démentir na leen am na ñu ne woon Modou bu ko jàppee da koy lekk làmb waxee na neneen mais loolu yëpp nag di wane ne làmba mel noonu dimanche bu jot làmb wane boppam amaana Modou stratégie bi mu préparé su ko Siteu defoon làmb ji mënoon na yomb ci moom mu jeex mooy Modou dafa bëggoon Siteu taxaw ci digg géew bi bëreeg moom Siteu du def loolu day bëreeg moom bëreeg làng parce que loolooy stratégie am noonu la demee may kontaan yàlla na yàlla def jàmm defal ñu ko ñun ñëpp. Merci beaucoup.